باري باسم خالق البرايا الباري خرجت يوم سفر بها سفر لخدمة المختار أفضل البشر تاريخ بموي جناك نتسامات أفكار تانيك يمبليور سنين مدقلو تاي مدليتي ndax ñuy nelaw seen xol yi dellu seeti kuréere mbir day laaj ka xam lu mu xamul laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul gumba yu njaccaar laa ngi te ngeen wedam man ku xamul laajul ku xam xaw maw layam ku toppatu yàlla na toppi waayam mbaa lu ko dal bu mu ko xulfulaayam nañ jéem a topp yàlla toppi ndigalam te jéem a ndaw seytaane xamiñ dugalam te jéem a roy reylu rijaalu laay te jéem a reylu kulu jaani laay alxayri fi muxtaaruhu lmuxtaaru laa fi lasi nufusakum taxtaaru xad jaakum min ilaahi nooru Bamba jagoog ku wàlla sant nooru Bamba jaar ak nooni yàlla jaaran fil barri wal bahri wanaa la daara seytaane ak baneex ak bakkan ak duniyaa ku leen fetal daane ngeen noon yu ban ya Bamba jaar ak ñoom jihaadu nafsi booba sëriñ sankoona fi arsi xataltu fil bahri la wax seytaane kabkabuhu xayral wara awtaana noobal baa nga sabaxee ca geer ba niroowul ak siwil keroog payoor ba waman yaaji fi sabilillahi moom naa ko yóbbu foofa doone laay déglu ma wax la la waral màggal ga nga xam ne Seex Bamba réyal demam ga taarix ba ama jëy sa sin mooy at ma moo di lelu bi sëriñ Basiiru mbég ma nee na la yàlla defaloon kalima te daari defal ko Ibrahima ba yàlla buur ba farataal tabaski ak tam xarit may na ko gaayi Mbàkke te xidmatil xadimi lil maqdoomi fil bari farlu leen ilaa taasimi la daam wesar ca booti yoonu géej jalaay ba doox ñu xam ne Bambaay géej fata xamu yëre ci saw sa koor jawaab bi Abdullahi loolu moo wóor nee na dogoon ak jam gi wolof nasraan mu tegoon billahi ñëpp dem ñiiraani ngir boobee doomi soxna yaa ngi kaanu di dagu seefi uuri faf nasraanu ñii jaxasoo kan ña njaag nasraan yi ñee di fi xaadi ñee di ànd ak naar yi doomi soxna dali soppi daara te doo nga ñaan jigéen ña mel ni saara sira moo nag saara yendu caawo ndaw jaxasoo Bamba rafet ak caawo sëriñ sa ànd ak wuur yi faf di daani ñela di tox di foon ñelay doxaani ñela di waññalu ñelay bandaani ñela di taryaaxi ñelay waañaani gor ñaan jigéen ña jaxasoo di caaxaan lamb ya gor sabar ya yëpp jaaxaan kana masul xas du li wacci laay kaaña ki foore faf di jaani laay lislaam di jooy kër ba genn gàddaay dem soowu jant fépp mel ne lambaay Seex Bamba dal di ñaan ci barke jiili ni yàlla may safiwu kullu jiili may xaadimu rasooli fi sodaani may rammu xarnu bi ani niiraani bur yàlla dal di siña jox yeneen ba mu siña gaaya dal di jiital Bamba lisaanu haal dal di waxanteeg Bamba ca saaru Yuusufa mu téeñu yan ba Bamba di may na ma dalub lislaamu suf leen ma jóor leen ma dinaa ko jaamu yàlla ni astaxlisu teg li nafsi maa gën a yey ci Bamba doon ab si
keroog la ñaan bur yàlla yoonu géej ga ngir ga liggéeyal Mustafa may géej ga ngir boobee wuur yaa ngi kiy xëccoog sëriñ si kàngam yi ak tubaab yi naa ko merci adduna ak laaxira far di ko gëroo ku nekk ne maa koy jël te naa sama goro ba xaadimam jaxate naa ko irkan jengal te jublu buntuuri cey koon Seex Bamba naa ko hasbiyal ilaahi daaran wala ilaaha illallah man yàlla doy na ma te doyloo naa ko maa yi ndokkum yàlla fa bi jàng naa ko billaahi man alal du tax ma jàng jàngal ma saaru oot ndako doo jàng billaahi taala yaxnaa yoo xalamoo laa tarkanoo illa lazina salamoo xaalooli irkan mooy jawaabi xaali Bamba ko tontoon wanta xaali keroog la Bamba giñ banaa billaahi tay fasana alduna jublulaayi aqbalati dunya ilaya qablu wa bi'tuha fasara anni qablu wa ba'dahu anni ya adbara walam amil ya likawniha darusulan wa ba'dahu li aqbalati wa inni aqbaltu lillahi wa abqa minni duma ko baade sewñu maa ko batta na dem sey gooru mulam ñum xatta beetu la si la daan nasaara tura bima la dallahi loomul tara waylun liman ila nasaara maala likay yadnaara minnatan aw maala huwa waliyu daala la nasaara خديم واد قد أدان سارة إن المهاجرين والأنصار لن يعبدوا يورو النصارى إن المهاجرين والأنصار لم يعبدوا يورو والنصارى كلا بامبتين فابيا نمبر ويتلقوا يا البدا ما يومبا ngir ma gërëmu jamono yonen ba Tuuba li man bala xamoo di yan ba ñu yenoo xutbu ya ak lam daal ya caatu nuñ ko moo ko fab raw gaaya dëngañ di wéy te tawatul balaaya sóoratul awaali lamti yaaya dëngañ di wéy te tawatul balaaya sóoratul awaali lamti yaaya sëriñ si naaxis lañu Bambay kaamil mbari yëpp suq lañu Bambay kaawal man fakk fi saalika falu jarribi wa man jarib baa di taqaw di jaayante naag yàlla te dootul xàcc rijaal yi seede nañu ko masta sàcc loolaa taxoon Seex Bamba yaa xaw mi sababa xaybati ya ramul réew mi sababa xaybati ya na laa أراد أن ينال منه جاه وأن أكون سافيا لقوم وأن أكون خادما في دومي وأن أكون شافيا لقومي وأن أكون خادما في دومي تمامات لما مسنش باري بإذن خالق البرايا الباري تكون تالي بيقو شغيرا مرمى قرم قورق يلا ba ma amee juróomi weer fa baari di dugg xalwatu di ñaanil baari seytaane dem ruuxale koog nasraani ñu leen jaar lay fexe fi soodaani tubaab yi yónnee lu fa di lisin lu kër ga di seen balak doom gis fa téere gu war ga ca moomaat la yàlla xal seen xol ya def ca ragal Seex Bamba soppi xel ya ca moomaat la yàlla xiir boroom Ndar mu woo Sëriñ Tuuba muy jee Ndar Bamba yebal naan Seex Ibra Faati muy ji Ndar di niru gaynde baati ñu boole koog waa ji ñu naa Demba Kebe tubaab ba naa ko Bamba laay fay bi ebe ba mu demee Ndar noon ba yor leetar ba ni leen gërëm banqaas yow mooy tiitar ba dinaa fulan banqaas ya dégg mbuut ba sànni càlla ba tasaare tool ba maam Abduloo kalaame koog borom Ndar ak Ibra Fatim Saar ñu dëkkee dër dër ñoo tooke lam ni julbe buurab ñooro
mbaa Seyxi Maalik ba imaamu Ñooro mbaa Seyxi Abdul Xaadir Tijaani ma xale Samba Saajo fi jiiraani ca moomaat la tentanoon kalaame Seexi Bawal ngir bëgg fay lislaami jël baat ba moo jëblu woon dem tuubi ndem di jooy moo ka tuubi ruubi ca Babakar Cergaan sëriñ Moor Maane sëriñ Ali Juuf la baay ñi leen ko daane keroog la ne woo fi pencum la baay ni leen danaa leen tàggale ak ay laxasaay keroog la ne boole sol ci buur mbal ñuy kenn kennoo far ba jàngay darbal muy bocci ay gobar di feeñal dàmm tey boole ndóor ak yeew amul far jàmm ma nga naa baylee Seex Bamba mbaa marandi murid yëpp ma nga naan bépp mandi murid ya naa ko Bamba nos na ruuyi yow ma arastu yow faral tey nooy sëriñ Mamar Maane ko tontu booba naa ko da ngay kàcc dañuy dem Tuuba folli la tey tekki sa ndomboog tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk da di ni tis ci ma daal di jaxasoo murid ya kaaju mbir ma daal di laxasoo murid ya xëy Tuuba xibaar ka Bamba moo xëy ni ñaanal leen ko tas naa jal ba ca da dem kalaame koog borom Ndar Seex Bamba naan da ngeen mokk ba mel ni yow dër ca yooyaat la tentanoor nërmeelu booba la rey musee ma ney wëndeelu keroog la gàddaay wuti réewum Ñooro di fekk lambe julbe gaaye yiiru bam demee ba weesi réewum Saalum ñu wër ko mbër ma del si faf ni maalum keroog la fekk Bamba ngir tuubal ko Seex Bamba naa murid yi ngeen jégal ko te moomaat lañ ko woo mu dem Ndar monsieur Walanteer dem këram dal koy dar mu dal si Ndar tubaab ya far nandal ko kaasi poson malaa ko far mandal ko mu dal si mbaañ keroog la wuy ji Yàlla yaa jaban yëpp naa si tu Maam Balla ca moomaat la ñu génnee Seex ya Tuuba jaayi jëli gaaya tool ma taalum sëriñ bi daal di fay fa Tuuba ak Mbàkke cey tey ka wuteeg booba ñu daal di woo sëriñ ba booleeg Samba buurab Jolof keroog mu ànd ak Bamba Seex Bamba ne ba mu xëyee yi la safar Yàlla ko booleeg Mustafa gal Badar keroog la Yàlla xaati banteeg Bamba ala lisaan al waxayan ba laa yey woy si am kulu fi lan faali la Yàlla jox Jibriilu bilawaali ba maa ko jox maam Ceerno fi riwaaya moolu ko daa xibaar borom wilaaya la noone Mbàkke ya defoon njool Makka la noone Mbàkke yi di def njool Mbàkke la noone Mbàkke ya defoon njool Makka la noone Mbàkke yi di def njool Mbàkke lañu xaatibante woon alal li jaari te xaatibante Bamba fi lasraari ka yónni woon Muhammadul Makkiyu moo fi yabal si Ahmadul Mbakki bisu keroog la dam riñaane baari fajari gaaw ba maalab raari mu dajak tubaab ya dal yendu jeewal fanaan fa mboot ya rëy na buñ ko siiwal nee na keroog la jikki gis ahlul Badar ba mu xeel subak dibeer lañ ko dar keroog la way asma wa ahlul Badri booleeg muxaddimaat bunuy di nasri keroog lay jàng fil quraani alal idaa ba jàggi noon ya daane inna waliyal ilaahi laa yajal dam fanaane bayki saalihiina ja aya samini laahu inda jeewali iblis isnaade toop yaa wali ne ba mu xëyee ba sëddama laa koki Seex Bamba ne ba mu xëyee ba sëddama laa koki sandal ma say lambal tubaab yay fokki la wax sëriñ Mbay Gey sëriñ Maamul Faal laaya jeela wax ci saaru lan faal isaa laqitumul lasiina kafaru wéy leen
bu la dellu gannaaw fal tasbiroo nee na keroog ngelaw mu la mu doon ràmbal Jibril a yor coggoog ba moom la àndal kaan na woo ca burdu woo fardu moo doon doxinu fas wa Bambaay fardu nee na keroog ba mu ruñaanee kokki ba yendu Luga gisatul waa Mbàkke bu yàlla xaatibante naag moom laaya isaa la xëytumo fi atan nikaaya keroog la yendu Luga réew mën naa ko teeŋaa fetal jiyaar mun a banaa ko yàlla ni inna laa teg yu daafiwu ame la si na amanoo ngir saafiwu fa la julee keroog salaatul asri inde safinati bi xayril usri ba mu sëlmalee la tabbi gaal ga jëm Ndar di sama ndaa yab jant ba weeru Badar gaal ga di daw masin ba fam di sabal subhanahu Bambaay boroomi lawal subhana man fil barri wal bahri ma ajral jawaari wa kullun jamaa subhana man li jaada li safina fi xidmati li saahibil medina subhaana man yuuliju fi naari al-layla wal israara fi lijaali keroog la Seex Bamba fanaani Ndar géej duse jalaañoo cib dënnam Bambaay géej Bambaay géej duse jalaañoo cib dënnam Bambaay géej ila nabi wajatu qablu fi Ndari maa xat kafaan yaliida kal kadri nee na keroog ba mu nuyoo boroom Ndar la ko boroomam daldi wax la muy nar fasbir kama sabaru ulul asmi lañ fa xaati bante Bambaay mbër mi mu daldi jaari kalamen Xuraysin ngir la mu càllaloo ca ñan Xuraysin sax ba ma jul na fa ñaaru raka ñaan fa boroomam ngërëmal njool Màkka keroog la taalif xasida ak asiiru kamaama adlaam Sëriñ Basiiru keroog ba muy taalif banaa xuróoro ndawal boroom Ndar woo ko mbar ma muuru yet nang yoroo nga naan ko ñaanil dappeel boroom Ndaru gan am na moonay appal xanit bi yeey ani lor baabi wa bi Muhammadu anil nas baabi la Bamba wax yet nang ma wax ko duudu la Bamba wax yet nang ma wax ko duudu dontal pareel ba mooy boroom tawhiid keroog la Bamba ramu duudu sekk moo ngi ay waa juróom yóbbul ko sikk tax na fa Ndar weer diggeeg wu gàmmu ba mu xëyee la daldi xiini ramu ñu daldi koy jalx muy Ndakaaru alxames jot noon ya doole waaru keroog la Bamba jëkk feeñal xar baax ngir Moodu Njaay maa bee la woolu cim taax wan ko asiru naa ko yaa may seere damay liggéey léegi ma del ci jéeri yomal xiyaam may ramaax la baari moo tax damay ramu jaalul bari te feeg may dali si doo fi faatu dinaa la fekkaat Ndar leeya yaatu bisu keroog lañ ko dugal gaa jeeri mu jëm Ndakaaru Bamba naa mu jiiri alamani rahmaanu fi safina bi annani qadimu sil madina allamani rahmaanu fi safina bi annani qadimu sil madina allamani rahmaanu fi safina bi annani qadimu sil madina fi leen ci jumaate lañ ko tabal ci néeg bu lëndëm noon ya naan ko lambal mu lamba dajay gawar ak ay rabu ñu tëj ko foofa dem de saag rabu mu daldi jublu xibla daldi kabar nee na keroog mënu ta su joor ngir ter mu jàng fa saaru Baqara Jibraana Jibriil a tijji neeba lil Quraana am na fay yaari guddi lekkul naanul lu dul ci leeli yàlla kooka naanul nee na keroog gis na ba sunu maam Jaara mu di koy ñaax te di ko dolli daara nee na keroog gis na Rasulullaahi mu deey ko lul dees koo xam bilaay ku weddi lii
laajal sëriñ Moor Penda moo fekk waxtaan wa keroog moom band dal ma kanaa ko xalamal saaba bu tudd Hamsatu li lay xitaaba nee na keroog Jibriilu ak Mikaayilu ka saaka Asraayilu ñëw nañu fa ngir bagaal ak nasraani ci xeeti alkande maa niiraani loolaa taxoon Seex Bamba naa ca way wa afawtu anhum loolu doy na xarwa isaa sakkartu saalikal mabiita wa saalikal amiira o suboota taara ila jaadi bilar maayi nafsi walaakin sabaanil maayi tubaab yo woo ko boole koog sandarma bu tuddiib re binte jéegil war ma mu boole koog soxnaam si tuddaana fay mu di ko tàggal yann yàlla xëy ko fay borom darum Ndakaaru dal koy woolu bu tudd capitaine suña nan ko moolu keroog la doon bëgg jaar ak noon ya njol ma ka aaya ko mu jéggal noon ya ma nga naa kuy na laa teg ju daafiw ami la si naamanoo yaa saafiw Seex Bamba naa ko hasbiyallaahi wante laa ilaaha illallaahi lii lanu Bamba ma sa wax fa njaareem ma way ko man mi su wey jalooreem bisu keroog lañ ko génne foofa yóbbu feneen mu fekk gaynde boofa ñu boole ko gayndeem nga tëj leen foofa gaynde ga mel ni xar mu gis borom ba ci tuut ñu dali fa yebal tàndarma muy xonte gaynde ga mu roog tàndarma ba mu ñëwee fekk sëriñ bay julli ñeloor ga waa fa kanamam di moli mu dellu xibaar ko kilifa Ndakaaru keroog borom Ndar mer na waaru ilaa nabi wajatu fi Ndakaaru si kan bi xel ku kibal makaaru ñu dal ko fay jële yóbbu ci menn mbedd boole ko faag yëkk wuñ yafal wuy fàdd mbedd ma noon ya dañu ko karante bisu keroog ruuga la buur garanti Seex Bamba ne ba mu tebee jël si ci moom wuutewul ak boomi laaf awuli muum ba mu ñëwee ba jub ko fa fa nërmeelu xooj gaan ñu fal lit fa kanam Jibriilu ku weddi lii yëloon jësaawu sa koor wali way fayantoo koor mu alaj leen ba xiram ya gantoo nga daani yàll gayndiyam nga rey noonam ya Muusa labal feraw na xotti yoon ya Nuuhun labal bañam ya rey noonam ya Seex Bamba ne moo leen joxoon mbootam ya bisub keroog lañ ko daldi kabla la bay tugaleen naa leen kooku mag la niroo wala sëy si ngeen daa sanki mboolem di jaari moo ci gën di pànk ñu dal teeral seeni gaal fa waax ba Seex Bamba toogaloo ba sàmbalaax ba mu sotee la tabi bi di mbiri naaw moo gën a gaaw ca gaal ya mel ni njanaaw bisu keroog lañ ko jalax mu wéy géej ñu naa ko léegi sànku ngir dangaa liij Seex Bamba ni leen fu dul fu yàlla nekkul mbaa lu mu wuute loola daala nekkul ñu daldi koy dugal ci yow ma sabti mu jëm Konaakiri ci kawaay parti keroog la fukk ak ñaar ci rakki gàmmu ramu na jiiri tabbi géej di ramu waa ko meesa siir la tabbe mbeex ma keroog la motti laa siiru neema daldi defar asmaawu ahlul badri siñe samaanu hijji fil baari gaay ba dalee naan ko doo faatooti wa innama al-a'maalu binniyaati mawti la si na kaaba dooni badlu min mawti nafsin maanaami jadlu rafiquna jibrilu suuray soomi wa saahibul buraaxi fi luzoomi wajal masiri misla hajji wa jaad fi lajri wal yumna wa kumli fi tamaat waktub li yawma bidaa'i lasiim حقيقة عبد وبي ترد رجيم واكتب لي ثواب في كل نفس ونجني من ركول للنجس واكتب لي أما ثواب حجي وهمرة وليكن والنجي واكتب ثواب سر الجواري
الآملي وليتيب داري واكتب لي الأمان بصلاها بالانسلاب ربي والفلاح واجعل مكاتب تقوم أبدا مقام حجي وجهاد للهدى واجعل كالجاد والسلوك وربي لجملة الملوك واجعل فكالأجي وكالجواري والنجني بي من البواري واجعل منامي كالقيام أجرا والتقني الدنيا وأخرى مكرا واجعل دوري بي مثل السيام والتقني بانتفاض جرام واجعل ممري ساهري وباتنا لتيبن عبدا سكورا خاتنا يوي بيت لما موخون في الباري بمي دفر اسماء وعلى البدري موتاخ كما كلي بسبت كابا ديار أجنو مرام يول بواجة لمن بدو في الارتداء وهجة على مخالف خدا لما مخون كمت له الفوزيني لولا ولا ما قال قدون ميني دقلل من نسل لا تيونو جيج ndagam yoroo jawaabi bambi géej keroog lay doyloo yàlla ànd ak Mustafa ñu may ko yoolu dem ba Marwata ak Safa ñool ma ko may ko darajay saaba xibla gu Bamba jublu muy Kaaba rasaxtani alhaja ilahi taya wa sawra wal jiwaar fii kaya keroog la Bamba yóbbuloo quraanu liimaanu wal islaamu wal lisaanu سلب للنور لسان والكتاب أسمان خدمة لدى أهل الكتاب سلب للأسرار بالمدافع واحتجت بلا مدافع كروب لطل قادم برسولي خليفة الرسول في الوصول من سنني خير خدم المصطفى فينا نخدم بما استفى من ساءه كون خدم المصطفى فإنني أغلب بمسافة من يلقني في البار روم قربتي فسادني من إله قربتي كروك لأما قام إبراهيم في البحر ما يوم لجل اليوم كروك لقال قيدو بوالد سبار muy jàpp ab madam bu sew dal fay jaar di ko taxaw fi kanamam dal koy laal Bamba fasaar ñàppama daldi am aal ba muy masaa madam ba del si laal ko ne tuuti koon mu takk far baal ko gaa yi Badar ya ñoo ko boole der ba laal ko ca mbeex ma te demul ca mbël ba Seex Bamba dal jàpp julli tisbaar gaa yi Badar ya maamoo li leen doy ko waar keroog la Bamba ma sa feeñal xaru baax lu baax du baax ba weesu baax Bamba baax moonu ko daan xibaar te duñu ko duural moonu ko daan xibaar te duñu ko duural ku yóbbu gëm ku yóbbu weddi buural Tuubaa li man amul ahlu laay waylun li man ankarum bilaay keroog la Bamba roddo romba waa indi loosa machine ba rulli na ba weesu mandaloos Abdun la woon capitaine bale ka teeru ba wa càngal te di la ci tuuru yor la gaal ngay teddi jëm Konaakiri bisub dibeer ca noon ya naa giri ca takkusaan la gaal ga daldi koste dun bu ñu naan tabong mara njëy konte keroog la Bamba jikki gis ko maana ak kimi ne kuruboo ñu niiwi maana mu jàll romba karaag waa Cameroun saa sandara la wàcce gaal ga ne fa ñuun waxtu la bay taxaw ñu liit mu déqi ilaa Konaakiri tubaab yooyu soqi midi la gaal ngay teer fii Grand Bassam juróomi fan lay am ilaa Kabla Bisa foofu la daan wàcc fanaan bi sërwali poste bu lëndëm na sooy naag baafali mu dal war ca gaal ga jaari Loome jaar Asame jaar Kutume jëm Dawme babartatee Seex Bamba xëy jëm Dawme romb Lagos ca kaw tubaab yi armée fii la Français yem ca waawa waxtu
Seex Bamba weytam ma sa tiimal waxtu malaka ni malik inda daaw mi maa xekk faa ni idaata saw mi keroog la Bamba tabi géeju Kongo kab la bisaa la wàcc neema gongo ila nabi wajatu fi kab la bisaa maa xekk faa ni addun woo bisaa tubaab ya naa yàlla gabam gi ñëw na mu mel ni gay ndeg si di gum dangañ na i taxa taxtil muy taxaw suy waaxu te tax ci ko taxaw di wéy la baaxoo commandant ak alkaati yey commandé xammewu leen ku wax mu teg cawaane sandarma ak soldaaru ñëpp ka daa raamal ni gaa yi daaru ñu fab ke keroog dal ko jëmal gouverneur munoo ko déplacé nañu ma bu fi teer keroog ba ma yeesalaal wajjatu li laay am dan mu nga naa xattaltu ba bërtateel a ga tubaab ba woolu dal koy dugal saxaar ni buñ ko wóolu ni ko juróomi fan laa dese tey fi réew mii ndekoon dinaa la yor ne mag nga yow mii Seex Bamba naa ko yàlla mooy saa watal Muhammad rasulullah mooy saa wetal wala yàlla mooy saa wetal Muhammad rasul mooy saa watal rafiquna huna kitaabullahi wal mustafa la ko Bamba wax billaahi mu naa ko dinaa la boole ab commandant boo xam ni nit ku ñuul la def na yaddang du dama mbay la tudd dëkk Sénégal ma nga fa maa yomba yorol nu sunu gaal ñu dali wàcce Bamba wel li mbiri naaw mu jàlloo Kongo bel si Bamba mën a naaw Seex Bamba dal tabi fi safina gaal ga ñu naa lo gabang sore na ila nabi wajatu fi safina qabla sana yuxruj fi lmadina gaal gaa nga jam bu naa ba wi buyaama koste fa waaxu ma te deeg buyaama keroog la xuus ci bël bu romb booma jàlla ca Kongo del si mel ni njuuma Kongo français ak Luanda ak Bonnoir romb na leen bu yàgg moo doy waar weesu Brésil ak bindaa ñu naa ko yow mbindeef nga am yaay ki bind keroog la daam jàll ba dem maa yomb weesu banaana booma ànd ak sàmba bisu keroog la wàcc poste di ma gis pinison ya du yor di leen duma bisu keroog la wàcc poste di ma gis pinison ya du yor di leen duma foofa la fekk kuñ naa baleesa mu naa ko yaay baleesa am iblisa mu naa ko maay baleesa ab duwaañ laa dinaa la dimbali sa jaamu waañ laa baleesa fab yéen yi yóbbu la di ma ci kër sama ndang ba di leen tere duma keroog baleesa rootal na Bambaay xandi keroog baleesa rootal na Bambaay xandi ànd ak na seet waa gaal ga naan ba mandi jox na ko fay film yu ànd ak lankar boolaa ki daa Bamba guróom du sankar lii tax mu wat karta ya ama bal sasin dafa liggéeyal Bamba ama jay sasin keroog la Seex Bamba gisee Duudu ma mbay du doo nga naa ko Bamba bëy du suuru boy Seex Bamba naa ko ndaw du mbalam saamaan leemu ko duusi géej day saawaan du doo nga naa ko Bamba yu yaa pànk waane sëriñ si sépp maa leen sànk Seex Bamba naa ko ndaw du suur maa su baayam sakantumaa ko wara maa seg maamam Duudu ma mbay dal di cas kaamil ba téere ba Seex Bamba yoroon kamaal ba ubbi ko daal ci basiirul munaafiqiin ba ca muñug laa ya ja xar kanam nga xiin ba ju bërët delloo sëriñ ba téere ba keroog la xam ne Bamba am na martaba keroog la Bamba dellu ubbi téere ba di seen mbirum Duudu ma mbay ak téere ba ubbi ko dal ci wala nga jàll bal ca keefiriin Seex Bamba jàng ko ba weesu moominiin keroog
la yàlla atte seen diggante ci alxuraan yàlla riyub lijjanti duudu ma may dali tasaari téere ya di sanni taalif yaag di xotti yére ya léeg la mu woolu ko boole kooke quartier ya ak pinison yaag madam yaa ki garde ya yisaa mu naa ko tey nga suuxa der bi di daldi lal ba mbaa muy sànni der ba wala mu dikk naa ko yaa kuyung yaa per léeg mu dikk naa ko komaa ma merde mas naa dikkal sëriñ ba sotti ko ndox mu doon sobeeg sàngara buusu ko ntox keroog la Bamba woolu Sidi Maama naa ko wutal ma ndox mu laab ak saabu mooy tukulóor ba daan commandé poste ba Bamba taxoon ba faatuwul ca peste ba moo ko fa daa rootali di duy ay satalaam di doxi ay soxlaam di jokkante salaam du ma mbay aaya ko rootal Bamba ngir bon nga ak kañaan gafa maa yomb ma nga naa ko dégg service bu nekk ak satalaam nay mar di xiif bu mu lekk si dee nga naa ko lépp luñ ma fayati ci sama weer moom laa ko faf di joxati keroog la duudu mere Sidi Maabo dal koy fetal moom mooy badal bawaabu ànd dem la yooñi kër gouverneur ñu déplacé duudu Bamba mooy góor mu ñaani d'appel waa jafar interdit ñu daldi koy licencié njool ma perdi ca moomaat la mujj def commandant ba na mu dee fa mu tollu dekke dang dang Seex Bamba fam di yónni Sidi Maabo Seex Bamba fam di yónni Sidi Maabo mu daldi fay jébbalu def bawaabu Seex Bamba jàlli leen wéy ma yomba waayu ma naa bu leen si indi Bamba gale gabang jaañi ku wax ñu lay la baate ñu sànki la na ngeen xam yi la loola taxoon Seex Bamba maa yomba juróomi at ba faf yabal ci Samba bésub talaata la fa naan maa yomba la béya naa ko yaa di Seexi Bamba Seex Bamba jur na fa ñaaru rakk jaayante faat xayru wala njool Makka bayaatu hoo fil baari taata sajara wal baaru musbidun waaw li fajara ñu fab ko yóbbu ko dunub maa yomb mook sambalaw be njaay si booru Bamba alla bu lëndëm tuddi yil di buri kii bari xilam lool ñuuma yaa ki suri kii foofa la cayee wax di yuqi xaacu lakki français sibtaay saagi saajo foofa la cayee wax di yuqi xaacu lakki français sibtaay saagi saajo ñu sànni leen cu doj wu tuddi wiir wiir samba di wiir wiir sëriñ Mbay Safeer Seex Bamba jur na fa ñaaru raka ñaan fa riddan wa rahmatan wa baraka nee na keroog jàmmante naag ahlul badar ñuy saafaante ñépp rang defi nga war nee na keroog ànd nañoo Jibriilu mu war ca kaway soomu tey jëmbeelu nee na keroog tuuti badar ja dekki waane borom garaat ya ñoo ko tekki ba dam sëlmalee ni sàmbalaw bi gëmmal xar baax yi ak xiram yi dañ lay jommal te tuut ñi dellu si mun naa ko xoolal xar baaxa man xiram bu leen ma feeñal ñu dellu leen dugal saxaar ca yoor yoor bi sib dibeer ñu jàll romb wiir wiir ñu bool leen ñoom ñaar ci diggu bël ba ñu ne fa cundum faaf ca diggu dumba keroog la seen xiram ya seer di yuuxu jinne ya bokk xaa ci Bambaay seexu keroog la Bamba xul bu géej ga yaa bahru waxit laa du salis géej nga xamal nit ñi dañuy wax ak lu yàlla sàkk jàngal wa in min sey te bul ko sikk kun sa tura bi mos bi dan bul duusu lu du ragal yàlla mi tax ngay duusu wa sa hëddiya ni ab doo xet sa baa sëriñ bu dul man mas sa jaamu rabbaa ñi nga fi daal labal dañoo mooy yàlla man masuma mooy yàlla seetal yi la kenn mosu fee ñëw ngir liggéeyal Mustafa kenn mosu fee jullee fajar mbaa muy safa kon nag damay topp ndigal toppal ndigal te bañ a far xiram yii bul topp ndugal
keroog la géej ga fer ba tey du baawaan labbeer naa ko Bamba yaa di ndaanaan keroog la jinne ya newoon maa yomba keroog la jinne ya newoon maa yomba jéemulu ànd ak Bamba delloo sàmba bi taaliq la sinaas la moo min jinaasin doona man lam yaslimu jajeeroog na bàyyoog dongoom ya kakku na koog karera koog maroom ya askiru xul naa tiiru adi nooru tam tiir ñooñoo fa daan saare Bamba wiir wiir Seex Bambam juróomet maa yomba kenn waxatul Samba ki demba Bamba foofa la Samba laa ba yëmu xëyda Seex Bamba jàll ànd ak jinneem way daa ñu naa ko yaa imaam loolu yaay wa xutbul aktaab bin lil asfiyaay wa xaadimun li xayril anbiyaayi wa anta waarisu li si liwaay keroog la Seex Bamba fanaan banaana del jo ko naa kiri durus Quraana ba mu xëyee di wéy la xuus ci bul ba romb fa booma ani noon ya bal ba man sànn nii xayra xadimal Mustafa faytani yaxdimu bi Mustafa man sa oo كان خديم المصطفى فإنني أخدمه بما استفى من يقني في البحر روما خربتي فسادني من الإله قربتي كروك لباب يما جلال لي قبل لبيتك جنا لنكوكم مغلا بوكي ولا سيري سنگا سانك مولم دي جالي موجي گندي پانك Bamba ne leen du ma ñi ngeen daa sànki wallahi ab dërëm du weccib tànk wa qiila ruba rajulin kalfin wa ruba alfin xiimatan kawfin ñu woolu la ba yafa rom ngir jaaxle ñu ñëw ni delloo jëleen ko mbaa dunu mbaaxle leeram ngi sar na ci géej gi dem ba penku sar na ci sow ànd naa ki kuuy fenku ki leeram ngi sar na ci asab maa béj jabaroot sar na ci suuf ba mulki ak malakoot nooru jalaala jox na koy jalaala nooru jamaala war na koy jamaala wa nooru daf in yajlubul maarooma wa nooru jalbin yajlubul marooma keroog la baya booloo di waar seen paab ya naan leen marabu bii borom wilaaya keroog la fóori la bi yëpp booloo jaxaar xërëm yi di ko ñaan di móolu ñee di ko enquête ñee di xibal di nattu ñee di ko meb gànnaaya ñee di mattu bisu keroog lañ ko ba wax ci wiir ma daldi ko suul ni gaa Ibrahima daldi ko marmaral di ree di saaga ba ñu dellu see ñu fekk daam hunaaka karte ga booloo war ko daam di julli gaaye Badar yo waru ko leer ya jolli keroog la wa yaanaaru ko nii barda wa inna nii husni fa saara farda te Bamba jàll réew mi wéy bëggal waa keroog la tàggoog na tooki balwaa shaqala seytaane yi ndagal waa kaw nu xadima man kabaane balwaa tubaabe jàllee ko yóbbu ko daw mi mu sax fa weeru koor wa xayra saw mi masul di dog xamewul woon sabaana ak weeru koor te daa durus Quraana masula tiim masula def maa mooma fu ma masa tollu ñépp xam ni mooma tubaab bay jàllee ko yóbbu ko baafali nee na keroog fekku fa fépp bulbuli fa la wala keroog amul muurum koor juleen nga weete weet gisul geneen góor uraabi xilaaf la man da zaka la Bamba way def muurum koor xat saka uraabi xilaaf la man da zaka la Bamba way def muurum koor xat saka ila nabi wajatu inda baafali qablu bi ma bi adna rabafali mu wi Brasil jaari sant me fa la New York saamoo di gaañu naa ko me keroog la dem ba njaay ji seg saa moo di ànd ak Brahma Siise ñu waa lox doodi seer nañu Seex Bamba no seen ruuya jëbal ko Bamba boole koog seen jooya saa moo di jëbal ko keroog doomam ja Ahmadu saa moo di la moog ndeyam ja
taranki mooy ndeyam ja gis na Bamba seen xabru yaa nga foofa waru maa yomb Seex Bamba romb leen fi wéy li bar wali keroog la way adaayi xul fa daayi li fara tabaskee mooma at bil iidi roofihi xat kuroo la way saab moo di wajoxtu waj iya tegal saa xur bi la way keroog làq na xayra xur bi nee na keroog jox nañ ko mboolam yooli ña aji umra jaari kër rasuuli nafa ani naafiu fii li bar wali xablu bi maa yaabe tuni kul wali keroog la way wasilatul booya fi daxal askari li nusooya